درب به نور به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور يطلب العلم ببذل حتى ضمته البحور. سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور يطلب العلم ببذل حتى ضمته البحور. صابرا في العلم. بسم الله الرحمن الرحيم. ñu ngi sant borom subhanahu wa taala di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko ñaanal jàmm ak mucc ak xéewal moom ak njabootam ak saxaabaam ak képp ku jaar ci seen yoon ci rafetal ba ba bés penc. mbokk yi del si leen ci suñu juróom-ñetteelu jotaay bii ñu jagleel jàng fiqh programme bii di yeete. jotaay bi weesu ñu ngi jàngatoon ñu ngi limoon ci mëmbëstal ci lu gaaw li nga xam ne mooy farataay njàpp ci ngir ñi di ngiru imam Malik. waxoon nañ ne farataay njàpp juróom-ñaar la. ci si njëkk mooy yéene, teg ci sëlmu wala nga ne raxas sa xar kanam. ñetteel bi mooy raxas say ñaari loxo ba dugal conc bi. ñeenteel bi mooy masa sa bopp. juróomeel bi mooy raxas sa ñaari tànk ba dugal dojoor yi. juróom-benneel bi mooy bomb liñ jublu si bomb mooy nga jaarale sa loxo ci kaw cër bi ngay raxas bañ a yem ci sotti ndox mi rek. juróom-ñaareel bi mooy nga gaaw liñ jublu si gaaw mooy nga bañ a yéexee raxas benn cër ba cër ba ko jiitu woon wow ci jamono ju dal. kon loolu mooy juróom-ñaari farataay njàpp ci ngir mi nga xam ne benn boo si bàyyi rek njàpp la du wér. bu njàpp lu wérul nag jaamu yàlla yi ci tabax yi leen du ci wér. yéene comme niñ koy waxee woon keroog mooy taxale diggante jaamu yàlla ak leneen lu nuroog moom te du jaamu yàlla. comme misaal mi ñu joxe woon maçon bi nga xam ne liggéey na ba pare ay cëram takk ay cëri njàppam takk mu dem ba muy raxas cëri njàppam mi ngi si jublu rek mooy dindi ciment bi ba mu dindee ciment bi ba pare rek julli timis jot mu ne xaaral ma daal di koy jàppee njàpp dañ naan ko déedéet loolu du njàpp ndax àndut ak yéene. ba ngay jël satala gi wala jumtukaay bi ngay jàppee ak bu mu mën ci doon li nga yéene woon mooy yëkkati ak toj-toj loolu moo nekkoon ci sa xol. bu fekkee loolu am na loolu mooy yéene yëkkati ak toj-toj bu ndaw. waaw bu loolu amee mooy yéene. wax nañ nag ne yéene jarul wax ci làmmiñ. yéene xol moom moo koy def. wax ko ci làmmiñ saxut ci sunna saxut ci njàngale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mësta wax ak ab yéeneem ci làmmiñam. naka noonu saxaaba yi taalibe yi sallam nga xam ne ñoo gën a dégg diine gannaaw yi sallam mosuñoo wax seen yéene ci seen làmmiñ. naka noonu ginnaaw gi kon lu bees la ci diine wax yéene ci sa làmmiñ loolu moom saxut ci njàngaleem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay taalibeem ñi nga xam ne ñooy saxaaba yi. kon doy na rek nga fas ko ci sa xol ba nga jëlee sa tele gi jublu ci yëkkati toj-toj. kon comme jumaa ji nodd jàkka ji nodd nañ tisbaar nga ne xaaral dem jàppi ba nga jëlee sa tele gi dem duy ci robinet bi wala nga taxaw ci robinet bi wala fooy mën di jàppee ci lavabo bi wala fu mu mën di doon boobu la nekkoon sa xol mais yëkkati ak toj-toj kon jaratul di tudd da borom sant Yàlla xam na li nekk ci biir xol bi. waaye nag malheureusement da ngay gis ñoo xam ne dañuy jàpp bëgg a tudd ci njàpp la loo xam ne borom sant Yàlla moo leen ko gën a xam jarul tudd. da ngay gis naan maa ngi fas yéene njàpp julli tisbaar bésub sàngam datub sàngam nekk ci dëkku sàngam yooyu yëpp yu bees la wala lu sosu la ci diine bokku ci. doy na rek boo ñëwee ba tiim daal li ngay jàppee nga ne bismillah daal di commencé. yéene mënta ñàkk. Yonent saa sallam nee na jëfu doomu aadama yi faw mu ànd ak yéene te nit ki lam yéene rek lañ koy fay. Yonent saa sallam nee na la nga yéene rek loolu ngay am ci jëf ja. su dee ba ngay jàpp ba ngay raxas kër njàpp yi dëkk bi moo tàng nga bëggoon a seral sa yaram nga dem sëlmu donte ne ñetti yoon nga ko def raxas say loxo masa sa bopp bi wala sotti sa bopp bi ndox raxas say tànk fekk yow tàngoor bi nga bëggoon wàññi loolu nga am ci jëf ja loolu doo ci mën a julli kon. ki nga xam ne nag ba muy def loolu yëkkati ak toj-toj la ci jubloom kooku njàpp la ci am dina ci mën a julli wala jaamu yàlla bu mën ci doon goo xam ne dañ kaa sartal njàpp. kon jëfu jaamu yàlla bu mu mënti doon faaw mu ànd ak yéen. ñaareelu farata ci farataay njàpp mooy ci ngir mi mooy nga raxas sa xar kanam. nit dina ma laaj
lu mel ni tëb nga gàllaxndiku ak soraxndiku loolu dinañ ci ñëw ndax farata la wala sunna la si ngirum imam Malik mi nga xam ne mooy li gën a tasaaroo ci Sénégal gàllaxndiku ak soraxndiku sunna la waaye dinañ ñëw ci masala bi wuute bi ci am ak lan lañ jàpp ne mooy li gën a dëgër waaye daal ci ngir imam Malik moom gàllaxndiku ak soraxndiku du farata ay sunna la moo tax ñu commencé gannaaw ba ñu waxee yéene ñu ne sëlmu wala nga ne raxas sa xar kanam ba mu mat loolu farata la moom wuute amu ci borom xam-xam ndax borom subhaanahu wa taala moo koy yaxal ci alquran moo ne su ngeen bëggee julli na ngeen sëlmu ida qumtum ila salaati faghsilu wujuhakum yéen ñi nga xam da ngeen a gëm yàlla su ngeen bëggee julli na ngeen jàppi yàlla subhaanahu wa taala njëkkee si njàpp li na ngeen raxas seen xar kanam raxas sa xar kanam nag faaw xar kanam bi yëpp mat loolu ku nekk na ko bàyyi xel suñu waxee xar kanam mooy li tàmbalee ci catu nopp bi ci commencement nopp bi ba ci beneen nopp bi ci yaatuwaay kon boo doon jàpp raxas sa kanam raxas lii dong sa njàpp li wérut ndax xar kanam gi matul kon faaw nga raxas xar kanam gi yëpp bu ñu waxee xar kanam bi ngi tàmbalee ci nopp ba ci nopp ci yaatuwaay kon faaw nga raxas lii yëpp li tax sharia defal ñu ko ñetti yoon sax pour bu bii matul nga mën a matal ñaareel bi wala nga matal ñetteel bi donte ne lii farata mooy raxas bu njëkk bi loolu dinañ ci ñëw incha allah ci yeneen jotaay kon daal xar kanam ci yaatuwaay mi ngi tàmbalee ci commencement nopp jëm ci beneen nopp bi ci ñu ëpp si nit ñi koo xam ne nag yàlla dakaa bindi amul ay nopp wala ay noppam sori lool nekk si ndonga kooku taxul ñuy wax ñu ëpp si nit ñi seeni nopp fii la nekk kon daal xar kanam ci yaatuwaay mi ngi tàmbalee fii ak fii ci guddaay fan lay tàmbalee ci guddaay mi ngi tàmbalee ci karaw gi fi mu commencé sax jëm ci ron sikkim bi jëm fii ma teg sama loxo loolooy xar kanam mën nga ne daal suñ la doon rendi yàlla nañ yàlla musal ci rendi doomu aadama fi ñuy teg paaka bi mën nga ne foofu la xar kanam yem kon ci guddaay mi ngi commencé fii karaw gi di saxee ci koo xam ne karawam fi mu sax fu naturel la maanaam ñu ëpp ci nit ñi seen karaw fii lay saxee kon koo xam ne dafa leel karawam commencé ci digg bopp ba kooku kenn du ko wax ne booy sëlmu faaw nga commencé fii sëlmu déedéet kenn du ko wax loolu ndax loolu lu raar la ñu ëpp si nit ñi meluñ noonu naka noonu koo xam ne karawam yàlla dakaa bind karawam ñëw ba fii am na ci nit ñi ñoo xam ne seen karaw daa sax ba daanaka egsi seen jëbi daa am karaw kenn du ko wax ne booy jàpp fii ngay commencé raxas dem suuf déedéet dañ naan ñu ëpp si nit ñi seen karaw fi muy commencé sax mooy booy sujjóot daanaka fi ngay teg sa jëbi fi nga xam ne mooy feeñ daanaka li wane ni nii kii sujjóotkat la li gën a bari ci gàttal daal ku mel ni man fi karaw gi saxee foofu ngay tàmbalee booy raxas sa xar kanam dal di wàcc looloy guddaay bi ci jëm ci ron sikkim bi kon loolu mooy sëlmu faaw nga matale loolu yëpp sëlmu soogu mat su loolu matul sëlmu gi du mat su sëlmu gi matul njàpp gi du mën a mat kon booy raxas sa kanam ci misaal boo asee ndox mi nga def nii ba ñaari nopp yi mat nga def nii noo ko mën ci defee baax na am na ñoo xam ne benn loxo la ñuy sëlmoo am na ñoo xam ne ñaari loxo la ñuy sëlmoo li am solo daal mooy nga matale xar kanam bi yëpp yaatuwaay bi mooy ñaari nopp yi commencé si nopp ba ci nopp guddaay bi mooy commencé ci karaw gi fi muy saxee ci lu naturel jëm ci ron sikkim bi mooy fi nga xam ne foofu la bopp bi jeexee nga xam ne su jeexee rek doq moo ciy topp wala baat moo ciy topp kon loolooy xar kanam foofu la ñuy yem ci jotaay tey bi beneen jotaay incha allah ñu ñëw ci yeneen cër yi nga xam ne farata la lu mel ni raxas sa loxo ba dugal coon ci lu jub ci kàddu yi ci ndigalu borom bi la subhanahu wa taala lu ci dëng yàlla nañ ko borom subhanahu wa taala jéggal wallahu aalam wa sallallahu ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam